asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax a baax fii ci 24 Média TV ñu sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant yàlla bu wér a wér nag. alors di am mbégte jàkkaarloog yéen comme niñ koy defee saa su ne fii ci 24 Média TV ñuy waxtaan ci actualité alors tey damay réagir juste ci woote bi nga xamante ni kii di Farba Ngom woote nag foofu ci permanence su APR donc xamuñu mënuñu wax ndax conférence de presse la mais li mu gën a jege daal je sais que meeting sax la gën a jege donc meeting de mobilisation donc des militants de l'APR mais aussi une invite à la résistance loolu daal lañ ko gën a mën a jàppe mais jàppuñu ne sax conférence de presse la alors donc c'est normal et c'est même mën nañu wax ne loolu mooy le propre des politiciens c'est-à-dire que ñoom quel que soit loo leen mën a toppe rek ils vont ramener l'affaire donc dans le champ politique loolu kenn mënu leen ko tere donc li tubaab di naan chasser le naturel il revient toujours au galop donc c'est un peu ça quel que soit délit bu ñu mën a def wala quel que soit lu ñu mënti def dès l'instant que ils sont attraits devant la justice wala bokk ñu wàcc leen a yóbbu foofu ce qui est sûr et certain ils vont toujours ramener l'affaire là dans le champ politique loolu moom kenn mënu ci dara alors donc Farba aussi il n'a pas dérogé à la règle en tout cas woo na ay ñoñam donc def nañ leur show et tout donc lu ne dégg nañ ko fa boo ko laalee way yooyu nga xam ne dañ ko namoon a dégg sax parce que ça a fait un bon moment déggatuñu woy yooyu donc ba mu waxee ne itam man géwél la et j'en suis fier dégg nañ militants yi fellu ko ci di ko naan ay géwél la ñu pire donc pour dire ko wax dëgg yàlla yëf yi xoromu na xumboon na trop alors mais bu ñu dégloo ñi nga xamante ni ñoom ñoo jël parole am na quand même lu ma ci retenir alors ñaar ñii nga xamante ne moom mooy Aïssata Tall Sall l'honorable député ak ki nga xamante ni moom mooy le maire de Ourossogui Moussa Bocar Thiam ancien ministre li may déplorer rek mooy quand même relents ethnicistes yi nga xamante ni en tout cas seen discours am na ko donc j'ai vu que ils se sont beaucoup appesantis sur l'aspect régionaliste et ethnique et ça dama koy déplorer parce que j'ai dit que faut jamais mêler la politique ci ay mbiru waaso ay mbiru ethnie ay mbiru région je pense que li jotali Farba ak yoon ça n'a rien à voir avec son appartenance ethnique et même je dirais que ça n'a rien à voir avec la politique parce que loolu mooy dëgg donte soo koy wax ñu naan da nga contre Farba mais en réalité wax dëgg yàlla amul dara lu mu jotel et il faut éviter en tant que responsable envergure yi ñu am nekkoon ministre de la République Sénégal defal leen lu ne nañu éviter en tout cas di jéem a tirer sur la fibre ethnique wala la fibre régionaliste parce que wax naa ko ba tàyyi li mu mën a jur ça peut être regrettable les exemples sont à foison mën nañu xool à travers l'Afrique fi nga xamante ni fi ñu doon agiter la fibre ethnique wala régionaliste li mu jur ci réew yooyu Sénégal nag yàlla may nañu wax dëgg yàlla on a su quand même gérer ces aspects là ba nga xamante ni le cousinage à plaisanterie tax na wax dëgg yàlla ñëpp benn lañu nga jël pël beeg séeréer beeg joolaa bi et cetera donc on a su quand même régler ce problème avec le cousinage à plaisanterie donc c'est des aspects yoo xamante ne c'est tellement cimenté am doole que dara waru ko jéem a en tout cas woyofal au contraire les gens doivent poser des actes yoo xamante ne dañuy gën a renforcer ciment boobu nga xamante ne moom moo dox ci diggante donc waaso yi donc ñoom seen profil li nga xamante fi nga xamante jaar nañ fa Sénégal confier leen ay responsabilités yu kawe donc am na kàddu yoo xamante ne warul jóge ci ñoom je suis vraiment désolé madame Aïssata Tall Sall comme monsieur donc Bocar Thiam Farba li nga xamante ni
ci la dëgmal, ça n'a rien à voir avec le Fouta, ça n'a rien à voir avec la politique, ça n'a rien à voir avec cette partie du pays qui fait partie du Sénégal et dara mënu ko dindi parce que loolu mooy dëgg. Alors Aïssata Tall Sall dégg naa ko wax dëgg yàlla et à juste raison parce que am nañ ci droit mu ne donc ils vont mener la résistance aussi bien donc à l'Assemblée nationale comme sur le terrain. Donc loolu bi mu ko waxee damaa ree ma ne wax ngeen lu Pastef xam résistance ak ñu ko xam miin ko pratiquer ko def ci ay résultats nag alors nag lam leen jaraloon nag xaw ma ndax yéen dina leen ko jaral parce que yëf yi nag neexul de grenade lacrymogène ñi xaw fu ko gars yi jënde woon mais façon grenade yooyu yaakaar naa Sénégal rek la am amut beneen réew d'ailleurs on dit même que c'est des grenades qui sont interdites en Europe boo demee en France tey grenades yi kenn ñi moo ko sànni ay nit parce que composition chimique bi ak liñ ci def yaakaaruma ne gars yi seen résistance yi ragal naa biir parti biir permanence yi lay nekk ak biir néeg yi ak kii mais génn sur le terrain du yomb de. Donc c'est pour dire que affaire bi c'est pas aussi facile que ça et je sais que le parcours de Pastef c'est un parcours boo xamante ni il n'est pas donné à tout le monde donc d'avoir le mental, le courage, l'engagement pour nga mën ko def. Donc mais en tout cas mbir maa ngi noonu daal yëf yaa ngi noonu comme vous avez dit que vous allez résister. En tout cas nous on est là en qualité d'observateur et on va bien scruter les actes que vous allez poser pour voir si réellement vous avez l'envergure, le courage, mais également l'engagement nécessaire pour pouvoir réaliser ce que Pastef a réalisé. Bon, alors beneen aspect bi mooy Farba Ngom ci wax ji mu wax dama ci retenir ñetti yëf ci biir kàddoom nee na dama foqali ci suuf. Ça c'est la chose la mieux partagée en tout cas dans ce pays concernant les actes que Farba a posés sur le plan foncier. Donc ci wàllu suuf moom yeey na boppam wax na ko il a craché le morceau dama foqali ci suuf loolu benn la. Alors beneen bi nga xamante ne moo boo xamante ne rëcc na ci ay kàddoom mooy damaa bari pexe dégluwaateen bu baax li ma wax nee na damaa bari pexe nag ñaara ci ne di nga fexe ba dugal sa bopp wala nga fexe ba génn sa bopp. Alors li am nag mooy il a été cité dans un rapport, il a été donc en tout cas ciblé dans un rapport de la CENTIF. D'ailleurs loolu moo waral que la procédure soit enclenchée donc déclenchée pour que ñu lever li nga xamante ne moom mooy son immunité parlementaire. Léegi nag comme dafa bari pexe alors on lui donne l'occasion donc mu def ay pexe ba génn ci li nga xamante ne en tout cas ci la dugg te mu bañ cee dugal quand même wax dëgg yàlla lu Fuuta bi nga xamante ne dañu am cofeelam am fa ay nit am fa ay xarit et ça c'est tout le Sénégal donc loolu daal moo fi de. Alors beneen bi nga xamante ne nangoo nañ ko ci ay kàddoom aussi mooy nee na président de la République teraanga kese la donc jege président daal teraanga kese la. Et c'est là où se trouve le problème parce que ñu si bëri ñi nga xamante ne jege le président dañuy def li tubaab di tuddee trafic d'influence donc maanaam dañuy mbubboo turu chef de l'État jege bi ñu ko jegee day tax ñuy activer ay leviers yoo xamante ne ñañ koy jëflanteel duñu sañ a bañ parce que dañ jàpp ne kii kat bu ma ko bañalee lii comme jege na président boo sàgganee je risque de perdre mon poste. Et c'est ça qui nous amène à des dérives yoo xamante ne finalement wax dëgg yàlla dafay engager de façon lamentable les deniers publics wala bokk loo xamante ne l'assiette foncière de l'État comme li nga xamante ne moom mooy donc le patrimoine foncier wala le patrimoine bâti de l'État, patrimoine bâti et patrimoine non bâti. Donc li daal nangoo nañ ko ci mais lu ci mën di nekk rek bu kenn taal réew mi parce que Sénégal nag yaakaar naa li ñu dund depuis 2021 ba 2024 jàpp naa ne wax dëgg yàlla kenn waratul la fexe lu ko fi indi et je pense que jàngat bi fondamental bi nga xamante ne lii yëpp dañ ko ciy jàngal mooy seul le pouvoir de Dieu est éternel parce que tey bu ñu gisee Farba nga xamante ne tey mooy wax ku xam Farba xam ne am na quand même
un peu d'angoisse dans son discours am na quand même benn tiit bu feeñul lool mais ku xam Farba démb gis ko tey xam ne quand même il y a quelque chose qui a changé entre-temps. Donc juste pour dire que le pouvoir, seul le pouvoir de Dieu est éternel. ba tax na bu la yàlla nattoo nguur parce que nattu laa ko teg bul beew bul poser ay actes yoo xamante ne ëllëg dinañ la rattraper c'est extrêmement important parce que nag nous sommes dans une république et personne kenn mënta yaakaar ne actes yi ngay poser ba nga cay nekk mën nga koo suul ba duñ la rattraper mënul nekk li woykat bi naan suul ker du ko teree feeñ moom mooy loolu. Donc nañuy xool bu baax les actes que nous posons donc bu fekkente ni yàlla nattoo nañu nguur et je pense que ça c'est une leçon pour ñu fi nekk tey parce que ñoom aussi demain ils seront sur la touche ñeneen ñëw et les actes qu'ils vont poser seront scrutés à la lupe par leurs successeurs. C'est ça aussi le pouvoir. Donc ku ci nekk looy def rek da nga xam li ngay def na leer nañ na clair na tegu ci yoon donc muy Farba muy ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi waaj a ñëw ci yegg seegu ñu itam nous avons confiance à cette justice et d'ailleurs le président Bassirou l'a dit aujourd'hui bi nga xamante ne mu ngi doon présider la rentrée des cours et tribunaux donc ñaax na justice pour que li fi amoon dootul amati. Et quand j'ai vu la photo de Badio Camara dend ak Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye ak waaye ñoom ñett boo xoolee soo faciès tu vois que ti mën nga ci gis la gêne quoi donc c'est pour dire que walaay ndeysaan nit looy def rek nekk lu baax na nekk lu dëppook yoon na rek lu dëggu na nekk lu yàlla suñu borom bëgg parce que quelques mois en arrière posé nañ ay actes yoo xam ne Sénégalais yi jëppi woon nañ leen trop donc mu ngi noonu àddina moom lépp ci ay nettali lay mujjee ba tax na lépp loo ci def rek na doon lu yàlla suñu borom bëgg lu dëppook yoon. Donc, moi je dis que j'ai confiance en cette justice. Au ministre de la Justice, il est en train de poser des actes qui grandir notre justice. Parce que vraiment, c'est des actes qui font l'impartialité de la justice. Et dans cette affaire, tous les droits de Farba doivent être respectés. Et jusqu'au moment où nous parlons, nañ ko jàppe comme quelqu'un qui est innocent. Il est toujours présumé innocent tant qu'il ne sera pas jugé et reconnu coupable. Donc, par conséquent, la procédure du début à la fin n'a respecté li nga xamante ni moom mooy en tout cas la règle. Yoon ni mu war a jaar na ko jaar. Pas de mode fast track. Lépp nañ ko teg ci ay chartes yu wóor. Donc respecter à la lettre li nga xamante ne moom la texte yi wax bu ko defee du ñu am benn baaraam bu ñuy joxar bi jëmale ko ci justice bi et ce qui est valable pour Farba sera valable pour tout ce qui doit venir parce que lii moom c'est une boîte de Pandore boo xamante ne tijji nañ ko je sais que ñu bëri dinañ dem parce que nag les rapports de la Cour des comptes yi ma gis mais c'est des scandales yoo xamante ne dëgg le Sénégal était dans l'abîme. Et Dieu a sauvé ce pays, je l'ai dit hier. Dieu a sauvé ce pays. Wallahi lazim, yalla mo ñu bëgg. Mais ce pays-là, Macky Sall l'avait mis au 10e sous-sol. Parce que la personne morale, le parrain de tout ça, c'est lui. Parce que c'est son magistère. Lu ci bari du lenn lo xamanteni xew na fi te yegu ko. Macky Sall, c'était quelqu'un qui était très bien renseigné. Il a laissé faire ces hommes qui ont pillé de façon éhontée cette république, ce pays. Et
Et il a osé donc se mettre devant les Sénégalais pour dire que beaucoup de dossiers moom moo ci teg coñ-coñ. Et il a encouragé donc le pillage à grande échelle de ce pays sans piper un seul mot. li nga xamante ni moom la gaawoon en mode fast track mooy un opposant buy lappi loolu moom def ci aay. stock lacrymogène yi des moom xanaa duñ ko fi bàyyi ba mu périmé nag war na am ay gars yu mën a jéngu nag wax dëgg yàlla mos ci tuuti nag. Oh. Politiciens ils sont forts hein. Non mais c'est pas possible quoi. aja rek ñu dem en tout cas ñun daal ñu ngi seetaan ba xool waaye nag toloon na jamono réew bi ça chauffe à nangam ça chauffe à nangam ça chauffe à nangam non waa passer c'est de grands stratèges en matière de résistance moom vraiment c'est un cas d'école. C'est un cas d'école et je sais que c'est endurance bi ñu wone stratégie yi ñu doon teg hein détermination bi ñu amoon mosuñoo douter ci fi ñu jëm. Il fallait être de Pastef pour pouvoir faire ça mais ñi ma gis nii bokkul quoi parce que c'est pas le même mental parce que ñoo xamante ni pour nga mobiliser leen il faut de l'argent c'est pas la même chose ak ñoo xamante ni ils le font tout simplement par patriotisme. En fait c'est là où se trouve la différence. Alors mënuma ñàkk nag nuyu vraiment suñu internet yu baax yooyu nga xamante ni ñoo nekk dans la diaspora vraiment mënu leen a ñàkk nuyu mais ñàkk leen woon li nga xamante ne moom mooy sunu mbégte ci ñoom. Ngenaar inoowe sim na nga paax ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax moom mu ngi ba diwaanu États-Unis mais aussi Coro Sarr ñu ngi koy nuyu vraiment aussi di kontaan ci vidéo bi ñu yónnee ci sa sœur boobu. C'est un plaisir de voir vraiment une compatriote bu wone autant de talent culinaire foofu ci Nanterre en France. Vraiment ñu am mbégte lool mu nekk une fierté koy ñaanal yàlla gën ko taxaw njaboot bi mais taxaw la yow aussi même chose pour Ngenaar itam dañ koy ñaanal bu baax parce que moom itam c'est une battante quoi. ba ma dooga suma caameen bu ñaawul bi maa ngi lay ziar bu baax moom aussi wax dëgg yàlla moom suba booy sunu mascotte quoi. ba ma dooga caam ñu ngi lay nuyu bu baax moom itam nekk ci France mais di nuyu toute la diaspora ñu ngi leen nuyu bu baax mes amis qui sont au Portugal Modou Xari maa ngi koy nuyu maa ngi nuyu Xaali Fay mais xaali yow sa affaire il faut ma seetaat ko parce que voilà yow daal voilà quoi mais del woote nag mais dem mes rek kenn du la dégg ça aussi voilà di ñuy ñëpp nuyu suñu internetu biir réew ñu ngi leen di nuyu ñoom itam ay jàmbaar lañu 24 médias donc continuez leen vraiment ngeen abonné partagez nos vidéos soutenez les plateformes de 24 médias TV parce que nous dañ koy def par passion très honnêtement donc voilà lii lañ leen indiloon di leen gërëm bu baax di leen sant di leen wax jërë ngeen jëf.